ma jël Serigne Ndiaye ñëpp ne kii dañ koy sacrifier ma ñëw bëreeg moom duma ko daan ko. bu leen de tegle 14 kaw ma ñëw daan ko avec la manière booy fay ñëpp bàyyi ko fi ma ñëw bëreeg moom daan ko aw ma combat bu yomb bëreewu ma combat bu yomb. waa léegi kii nii palmarès bi mu la wax nii Fadam kan moo ko war a bañ ci àddina Gora Sock bëreewul ak ñooñu. man ñi ma daan gars yi mënuñu leen daan ñemewuñu leen sax dañ leen di moytu. Gora Sock bëreewu fekk adversaire bu gën a dangereux Belende bëreewu fekk adversaire bu gën a dangereux Serigne Ndiaye. Ama Baldé war naa yee ñëpp. waaw Bousse. Bousse daa fekk li fi ñëpp bàyyi mu jël ko. Bousse. waaw. Bousse. Pokola. Ama Baldé mi jël Franc fi mu jëlee Franc Pokola moo raw Franc. waaw ñëwal. Ama Baldé. te tey sa tàgg tey. Ama Baldé bi muy Franc Pokola la waroon a bëreel waaye Ama da koy wan ni maa la mën maa la ëpp doole te man maa la wax lii Fadam dagg leen live bi bu arbitre ne prip ba yaramu Ama bi naay bën yaram bi ubbeeku parce que li may wax nag duñ ko gëm may waxaat de doomu Fallaye jooju dina weer Franc bëccëgu ndar kaam man may wax ak yow. Bousse li nga wax nii foo ko teg. Bousse li nga wax nii foo ko teg. Ama moo gën yàq Franc moo ko ëpp jom fuuf moo ko ëpp fit moo ko gën a ñeme moo ko dàq bëre moo ko gën a soxla. mais man balaa maa ñëw ci Ablaye ndax waa Parcelles ñu ngi waa kër Franc ñu ngi woote ni bëgg dugg ci live bi. nañ dugg. waaw dugg ma génn waxuma. moo man Zambala laa bëgg a daaneel. mooy yan adversaire ci la Zambala jëm. Zambala bu mbaaw yan adversaire mooy cible am yan adversaire mooy cible Zambala bu mbaaw. Bousse kii Fadam. waaw bul wax man maa lay waxal say adversaire bul wax. Fils de Balla man ak moom làmb la. ah Bousse waxal. Fils de Balla man ak moom làmb la waaw. Bousse waxal. non Zambala. Bousse nee na moom Fils de Balla Bousse waxal. Bousse Zambala nee na Fils de Balla waxal. adversaire de taille lañ. adversaire de taille lañ Fils de Balla bi day génn di def sortie léegi sol verre noir yi. dama ragal bu defoon la sortie suba. non Zambala. Fadam lamb yi dañoo war a bëre ay combat jàmbaar. Bousse yow Zambala. waaw Alaaji Bay. sa nekk champion kenn du ko naatable. mais man li sama problème mooy. mais Faram da ngay déglu. non defal nag Alaaji Mbay dafa am lu xew. da ngay déglu ma wax la. Zambala mii bu bëree mbër la bu bëreewul mbër la. ñëwal. waa Parcelles yaa ngi may woo. te mbëru réew la mbëru réew lu gën a jafe. réew ñoo koy topp di topp ci ginnaaw. mbaaw li bu gépp moom lañ yaakaar. mais ñi dëkk ak Gora Sock nañu. waaw waa kër ci combat boobu taxaw. Zambala nee na duma ko dóor duma ko def dara dama koy daan rek mais loolu xanaa war na mën a taxaw. Gora Sock musuma gëm ni man dina ragal Zambala man. mais Bousse. Gora Sock ca taay ba. Bousse. Gora Sock ca am doole ba. Bousse. Gora Sock ca mën a bëre ba. Bousse war naa daw Zambala mii. Bousse ba ci gundar ka. Bousse. waaw. Zambala ñi mujjee daan yëpp dañ leen may loxo ñu jóg. wallaay dafa daan ba sonn. mais man li sama problème mooy ndax Zambala mën naa daan Gora Sock man loolu problème boobu tamit am naa ko. mais Gora Sock warul nangu loolu. Gora Sock Zambala mii waru koo tiital. voilà Bousse. parfois Fadam parfois booy wax tamit c'est très important ñuy wax ni làmb di doxee. làmb boo ëppee benn mbër tur mu mën a bëri booy jël risque di bëri moom le minimum da ngay bëgg ñu fay la cachet bi ko jàpp. mais kan parce que dafa am mbir yoo non xaaral Bousse ba ngay wax dañu déglu c'est très important ngay déglu tuuti topp nit ñi. non xaaral non Fadam da ngay wax ci may nit ñi tuuti
non dafal naan non dafal naan Zambala tur. non dafal naan non da ngay déglu non bouge man maa ngi nii Zambala xam nga kañ laa xam Zambala bi xam nga kañ laa xam ba ma ko gisee mu daan Belende dama tiit ba tey ci yaa dama la sama génnoon ci dégg. làmb yow yaa génnoon ci non làmb. déglu waaw mais déglu tuuti ñu mais déglu tuuti mais da ngay bouge mu déglu tuuti ñu waxtaan bi yaatu ñu waxtaan xam-xam waaw d'accord naa war nañ bëri mais da ngay déglu tuuti. Zambala daan Goro Sock daanu waaw mais problème bi du foofu làmb binitoo bindeewul noonu c'est-à-dire mbër bu ñaari mbër saa yu ñuy bëri day tombe bu nekk ñaari mbër yu am coow wala benn mbër bu gën a siiw beneen bi ki nga xam ni moo gën a siiw day bëgg toujours ñu fay ko cachet bi ko jar parce que risque la dafa mbër yoo xam ne ay temps bëri ñoom dañuy mën a bëre boo leen jëlee risque la Antoine Bakhoum noonu la meloon Forza noonu la meloon Zambala bi noonu la meloon daf ci am ay mbër yoo xam ne dañuy kul yaru amuñu bëri mais ay champion lañu. Boy Naar moo xam benn affaire. Boy Naar. waaw man Baye Ndiaye moo wax ma dégg. Zambala man de ba ma la gisee nga daal Belende damaa yéegu dama ma. ne Baye Ndiaye moo wax ma dégg live laay waxee Baye Ndiaye moo wax ma dégg. waaw champion. ah. ay Zambala wax. xam nga Baye Ndiaye lu ma wax. Bousse may ma. taawal rek xam nga Baye Ndiaye lu ma wax. waaw. Zambala mi dagg na ci kaseem 3 millions jox ko Goro Sock. ndeysaan mais Yékini def na loolu mbër yu mag yëpp mbër yu mën a bëre dañ koy def Yékini def na loolu. man problème bi ma am man Fadam man problème bi ma am. waaw champion. waaw dafa am lu am ba am quoi lamba yi dafa am ay mbër yoo xamante ni daa am fenn fu ñu leen féetali maanaam ñoo xam ñoo ñuy organiser seen carrière ak ñuy lijjanti seen carrière man sama carrière lijjantiwuma ko kolo ma ko man damaa jaayante bëri ay combat jànq ay combat yu métte ba yegg si fu ma yegg si fii. non Zambala d'accord ma xam nga moo tax d'accord ma non Zambala non déglu Zambala d'accord ma xam nga d'accord ma mbër bu nekk champion kulo tax nga bëgg a bëre ak moom non Zambala bul wax loolu loolu nit ki sooy bëre ak moom le minimum il faut le respecter non champion il faut toujours respecter ton adversaire amul benn mbër bu am tur nga bëgg a bëre ak moom lu dul daan ko daf lay amal njëriñ. Zambala bu wax loolu je suis pas d'accord. Boy Naar. waaw am na ku ma woo léegi mu ngi dugg si ci live. léegi man dafa am lu ma xaar. léegi Boy Naar léegi dañuy pause Zambala tuuti Zambala toogal. ndax man dama am signature samedi. Ibulaay bu Modou Lo mu ngi nii ci live bi. daa diggle Alaaji Mbay wax ak Boucher te nag man naar yaa ngi nii waa Parcelles dugg si nañ ci live bi Ibulaay maa ngi lay nuyu. asalaamaaleykum. wala du Ibulaay. na Boy Naar man la Ibrahima Boy Naar moom xamante nañ bu baax a baax. mais yaa ngi si jàmm. bàyyi nañ si jàmm. ci kan la. Boy Naar man la Ibou Télé. bu Ibulaay de. Fadam del ci Ibulaay kii Ibou Télé la. non luy problème. Boucher boo baax doole dëgg. Alaaji Mbay Boucher baax doole. Ibulaay ngi nii Ibulaay ngi waaw nii. Zambala aywa. non man li may def day leer Ibulaay ngi nii. Ibulaay lañ ko xamul. waaw non déglu ma rek déglu leen ma ñoom ñaar ñoo juróo tur. fii bu fi dugal kenn ku ñu xamul. Ibulaay Boucher bu yàq laa bi Ibulaay maa ngi lay nuyu. waaw Fadam ka ko Ibou. ah. salaamaaleykum. ñu ngi lay ziar Ibulaay. maa leen ziar Fadam. naka maa ngi lay ziar. waaw. le grand champion Zambala maa ngi lay ziar. Boy Naar. ziar naa leen bu baax a baax a baax. léegi man Ibulaay yaa ngi seetaan live bi sànq ba léegi. waaw am lu la naqari ba nga yéeg. waaw. mooy Alaaji Mbay ak waaw Diop dañoo taxaw ne combat Ama Baldé ak Franc amu ci benn sens lu ñëw daanu la ci am ñëw rek daa am ñibbi. waaw man loolu moo ma jaaxal te yéem ma mën wax dëgg yàlla. njaago boobu. Franc. waaw man Boucher su waxee daf may jaaxal Alaaji Mbay daf may jaaxal parce que xam nga lu tax. lu tax. bu ñu confondre
signature contrat bi Franc ñëwoon keroog ak ni mu demee. Fadam. waaw. bul fàtte ni Talfa moo doon bëri ak Pokola Balde. Franc bi muy dugg ci stade bi muy def prestation ci la Talfa daanu. te bu ngeen xoolee combat Talfa Pokola ni mu meloon ak doye bi ni mu tolloon ak passé ni mu ko doon waajale. Franc loolu am na benn cassure bu ci am boo xamante Franc mënutul nekk à 100% parce que tamit Talfa mënut a nekk fee di bëre daanu Franc continue di manifester contrairement à Ama Baldé Pokola Baldé di deretam moo daan fugg bi mu am dem di jubilé di def li muy def moo tax mu jëfee noonu mu jëfee. loolu dara ci làmb loolu dara ci làmb. daf leen nànk rek daf leen nànk. am ngeen droit waxante ah. xool waxu nit laa leen wax. waxu nit laa leen wax. keroog loolu defu ko dara ndax Franc bu doon loolu da koo def dara bi mu dugg ci biir stade bi day dem cumukaay Talfa daa xuloog Talfa faalewu ko yaa ngi dégg loolu yëngalu ko dafa ñëwaloon boppam dañoo am problème demul sax cumukaayu Talfa daa waroon dem cumukaayu Talfa bu ñëwee bu fekkee loolu ko kat yow Bousse yow Pikine nga dëkk wala Parcelles nga dëkk la ma seen. non xam nga lamb la moom li mel ni muy bëre combat bi. bu mu jël affaire bi non yóbbu xam ngeen daf leen nànk. Franc bi ñëwee demul Talfa demul cumukaay Talfa jàppalewul Talfa foofu lañ koy yóbbu bi direct Ibulaay man maa lay laaj Ibulaay ndax tey ji Ama Baldé gis nga ci moom lu mën a daan Franc yow. gisuma ko ndax xamul lu tax. waaw. tey système bi Modou Lo def ba daan Ama Baldé Franc moo ko jox Franc moo ko entraîné ak moom lu ma kenn ñetti lu maa ko fekkee saay bu ci làmb waaw Franc ñi mu daan ñëpp Franc ñi mu daan ñëpp kenn amu si kase c'est-à-dire mën naa wax ci diggante Franc ak Ama Baldé un peu. man ci laay wax ak yow may ma une minute. Franc Ibulaay. booy naa dimbali ma rek laay wax après nga wax ngir yàlla rek. waaw Fadam dama ñu la. waaw baax ci live laay waxee ak yow Sénégal ñëpp a ngi seetaan monde entier ñëpp a ngi seetaan. ñu leen li ma lay wax kenn ñettalewu ma ko. YouTube bi am na ñu leen seetaan en direct. jeudi. Talfa bi ñu seetaan moomam semaine combat. waaw wuyu ma rek Bousse semaine combat. seetaan Talfa. jeudi. wuyu ma Fadam alxamis ajjuma samedi dimanche mooy combat Modou Lo ak Ama Baldé jeudi bi laa la wax jeudi bi. système bi Ama Baldé bëri ak Modou Lo Franc moo ko jox moo ko Franc ñoo ko bëri kenn nettul ma ko maa fekkee boobu contact jeex na lépp jeex na ñëpp ñibbi nañ ñu nekk suñu semaine combat den 4 jours du combat laa la wax kon kon Franc amul lu koy jaaxal ci Ama Baldé combat la nag mais mun ñu sous-estimer Franc de trop ci kanam Ama Baldé parce que ñoom dayo bi ñu jox Franc bu ko amoon kon Ama Baldé du ko jël Franc c'est un grand champion. Franc dañ koy dimbali Franc dañ koy dimbali rek. non loo koy dimbalee. Pokola la waroon bëreel dafa excité. non Pokola la waroon bëreel egsiwul. Ama moo wàññeeku. Ama moo wàññeeku Franc deful dara ci làmb. mais am na mais Ibulaay def na lépp ci làmb. yow Fadam yow. Franc def na lépp ci làmb. waa léegi Franc booy daal dama lay wax benn affaire bu gën a yomb Franc daanu fi benn mbër bu am kase 10 millions barke alxuraanul karim kan la fi daan ko am faj kase 10 millions wax ma Franc daanu fi benn mbër bu ñu fay 10 millions Tyson 2 fayekul ci làmb. kan Tyson 2 fayekul ci làmb. ñaata lañ ko fay muy bëre Franc Bombardier fayeku fi ay 50 millions. dama waaye Bombardier fayeku fi ay 80 millions ay 100 millions ci làmb. Boucher ku daan Bombardier rek doy na. Bombardier la daan Bombardier rek doy na fii koo fi gis. ban Bombardier la daan fii mbër boo fi gis ak dina wax lu logique fii mbër boo fi gis ci ay xay la fii mbër boo fi gis ci ay xay la tàmbale ba ci mag ñi fii mbër boo fi gis jaar daan na ay mbër yoo xam ne kenn xamul Ama Baldé tey boo xoolee parcours Ama Baldé boo xoolee tey si parcours am bi muy soog a bëri am na mbër yoo xam ne kenn déggatu leen mbër yëpp foofu la ñuy jaar si ay xale ngay départ di ñëw def ay preuve ba egsi ci mag ñi Ama ñan la bëreel ñu kenn déggatul ñan la bëreel ñu kenn déggatul li ma xanaa Ousseynou Ndiaye lay wax li ma ñan la bëreel Alaaji Mbay waaw Alaaji Mbay ñu may Boy Naar parfois faut ñu arrêter faut ñu dindi affaire
parparloo yi ñu teg tuuti ñu waxtaanee làmb. mais dañuy waxtaan. Ama Baldé guddi yuñ toll nii yow da ngay taxawaay xawma Ama man baayam laa yow xamoo ko xawma Franc Ama guddi yuñ toll nii ku ko waay wax ludul loo mës a liggéey sa àdduna xeeb ko da nga jël risque waxoo ko dëgg. laaj ma lu tax Alaaji May. pourtant loolu lañ koy wax. non may ma tuuti rek non Alaaji may ma rek Alaaji non foo ngeen ñëw ñu jaatal affaire bi ñu toj yax bi. non bougez ñëw leen c'est-à-dire am na foo xam ne dañuy laal góom bi ñu mën koo ragal mu yaatu. nee na ma buuse soo ma gisee ma sëgg xamal ni pare naa loolu laa la wax. bougez may ñuy wax tuuti au moins nga comprendre li ñuy wax fii. Ama Baldé dafa ñëw wàcc di bërek ku mu raw. ñun moment bi ñu. jamono xool guddi ju tool Ama Baldé gën a pare Franc billahi wallahi taala. guddi ju tool nii Ama Baldé gën a pare Franc billahi. billahi boo ma déglu woon ba ma yegg li ma bëgg a wax nii rek. dafa am solo guddi ju tool Ama Baldé gën a pare Franc. laay nga ne Ama Baldé gën a pare Franc. parce que Alxuraan karim laa la wax guddi ju tool nii Ama Baldé gën a pare lenn Franc bi. mais lan moo tax ñoom Alaaji Mbay taxaw ne Ama Baldé ak Franc jël ko fa bàyyi jël. man di ngeen ma may benn 2 minutes Fadam ma développé dem sama yoon. boo daal ñëwal. Fadam foo ñu xam ne ñun dafa am benn Ama Baldé bu ñu gisoon contre Malick Niang bu jàpp ba taat yi mel ni kon dañ cee def ay poulon ñaari combat yu mujj yi bu ñu waxee côté sport individuel on a vu un Ama bu ñu doon xaar bu ñu gisul forme bi ñu bëgg muy contre Gris Bordeaux muy contre Modou Lo Ama ñëw wàccaat dellu ginnaaw ñëw jël ñaari mbër yi fi gën a naqari bëreel ci jamono ji ñoo xam ne tey Ama bi ngi ci dynamique boo xam ne di compétir daan ay Forza daan ay Bombardier ku yëg ci live di ko yombalal combat boobu bëgguloo ko mbër boo ko bëggee mu dëggu ci yow da ngay saaga ndeyam kon ni ma doon def Balla Gaye di ko yee 4 heures du matin ne ko doo nekkutoo mbër dafa am yoon maa nga de timis la doon nalaw 6 heures du matin mu yeew nangam di xulo Balla Gaye ne ko daga daan yëkkati doyal ci la Ama Baldé dafa am combat dafa am combat Alaaji Bay man je sais Ama Bay Alaaji Bay man dulu maa bëgg Ama waaw déglu Alaaji Mbay bàyyi ba dara mu wax. waaw déglu Boy Nar. mais Alaaji Mbay mais Boy Nar mu àggali. non dama koy wax. non Alaaji Mbay déglu xam nga ci àdduna déglu ma rek gis nga c'est-à-dire parfois faut ñu arrêter affaire de parpolo yow Alaaji Mbay dofuloo xam nga ni Ama bëggul kenn ci àddunaam ku dul man maay papam mais dama la ne combat bii képp ku ko koy yombalal bëgguloo ko. yombalal ku ko yombalal mais yow da ngay gis ku yombalal mais dafa ñëw fekk benn xale bu nekk ci dynamique bu doy waar. yow Boy Nar xoolal Boy Nar wuy ma da koy Boy Nar boo dofee Ama doful. Ama doful ba yombal combat bi. yow da nga fay gis ku yombalal Ama combat bi. ku ko yombalal. Ama man sama commencement wax dama ne la Ama moo ma woo ma poussé su ma parewul du ma bëre te loolu wax la su ma parewul du ma bëre. Boy Nar. doo foog nga déglu ma wax la. ayca. ñun Ama làmb boolewuñoo ak moom ñun Ama àdduna boolewuñoo ak moom Ama bu ñu yàlla mayee gudd fan ak wér gi yaram ba bañuy dee dañuy gisante muy kër gi mu juddoo foofu lañ juddoo damay déglu bu baax ma wax la carrière am moo ñu gënal lu ñu am entraînement wal biñ koy wax moo ñu gënal lu ñu am dañuy xuloog moom ci carrière am di xeex ak moom ci carrière am est-ce que yaa ngi dégg yaa may dégg bu baax man bokk man dama part man Alaaji Mbay barki Seydina Muhammadu Rasulullahi mbiru làmb entraînement laa ci gën a gëm mbiru làmb lépp luy may mbër ndam rek entraînement laa ci gën a gëm man mais waxuñu lool liñ wax
ba indi werante mooy dañ ne Ama moo may loxo Franc Ama moo ñoom wàññee ñu génnee Zambala. non moom moo wàcc. Zambala daa war a bëri de. non Zambala combat am fii may taxaw ni confirmé nañ ma ko nii léegi. daa war a bëri. daa war a bëri de. yaa ngi dégg mooy naa Zambala bal ngay àggale. yaa ngi dégg yéen a lay déglu dogo yéen a lay déglu. waaw dañ ne fii ñu toll nii ci Ama ak Franc di bëre Franc buy gërëm na gërëm Ama Baldé parce que bu dul woon Ama du bëre Ama moo wàññeeku bëre Franc Ama bi mu bëree keroog Gris Bordeaux daan Gris bu ko neexoon du bëre Franc mais Ama Baldé laa la wax ne la du mbëri yii nii ñu koy tëkkaleel man loolu maa la ko wax te teguma ko ci dara lu dul mbër gi na ci moom dafa jéggi dayo ci loolu lañ nekkoon di ci développé man ak buuse di wax naan bi muy bëri guy gi loolu mu amoon ak coono yooyu mu doon teg mbër yi coono yooyu yeewu na Franc li mu daj keroog arène nationale loolu ci lay dëkk ba keroog muy daanu dootul noppalu man maa la wax loolu Alaaji Mbay su ma la déggee dafa mel ni xamoo kuy Franc kon yow non mais ma wax am naa droit poser question Alaaji Mbay dafa mel ni xamul kan mooy Franc ak Franc waaw mais signature bi yàggatul signature bi la xaw ma dimanche signature bi yàggatul dinañ ci xam dara mais Alaaji Mbay ndax yow jàpp